benn jour si lañ ma woo benn activité fii ma ñëw Dakar Diamniadio benn activité buñ doon def foofu ak Macky Sall je ne sais même plus ban kii la woon. léegi biñ jógee ci activité boobu ci lañ dem Radisson bu Diamniadio ñu reer def lépp ak xaritam yi fa nekkoon ñetti ay xaritam lañ daal ci cérémonie boobu la ñu ñëwoon aussi ay xaritu Amina lañ. bi ñu reeree toogandoog ñooñu reer ba pare ñu war a dem tëddi ñu yéeg war a dugg suñu chambre tëdd mu ne non nañ leen dem ci suite ñooñu ci lañ demee ci seen suite toog di waxtaan man maa demoon Amina ak Alberta Diatta mooy Miss 2019 bi ñun ñett ñoo àndoon biñ demee ci suite ñooñu tamit ñett ñi ñu toogandoloon di reer ñoo fa nekkoon ku nekk toog am kenn ku ñëw toog sama wet loolu yëpp sax liñ naan booy nekkee ci interview pression beeg yooyu di nga am yoo wax am yoo fàtte si la kooku ñëwee toog sama wet commencé di wax man comprendre ma woon sax li muy wax ndax anglais lay làkk te ay anglais sax leerul ay naar lañu. alors première question nañ dem ci oto. alors Miss bi muy bokk bi nga xamante ni final bi dëgmal na dañu signé ay contrat parce que ñun Miss yi dañu am contrat ku ci nekk da ngay remplir lire ba mu doy la nga signé ci suuf lépp li nga xamante ni moo nekk ci contrat bi kenn bindul fenn oto contrat yaa ngi nii parce que dama indi sax les preuves à l'appui parce que dama indi sax des fois ay type de contrat ba nga xamante ni yéen ci boppam di ngeen ko mën a lire fii oto amu fi donc ñun mësuñu di kenn oto musuñu lépp li nga xamante ni am na ko jour bi mu gagné jox nañ ko oto bi mi ngi noonu te am na sax koo xamante ni mën na ko gën a leeral parce que kii mooy partenaire oto di CFAO bi ñu commencé ba léegi mi ngi ñuy accompagner donc moom looloo tax ñu invité ko fii pour que mu gën a leeral wax ji leer te moom après dinañ ko jox kàddu waaw beneen question bi ci des mooy affaire u xaalisu Matar Ba alors moom bi mu gagné. aussitôt après Matar Ba daf ko recevoir jox ko xaalis Binta ngi nii Binta defe naa ni moom moo ma gën a maîtriser loolu sax bi mu paree dem na ci Abdou Latif Coulibaly mu jox ko dem na ci xawma kan seen autorité dëkk bi mu dëkk daal Sokone dem na seeti autorité yu bari ñu jox ko xaalis mais Matar ñun en tant que comité d'organisation dañ ko bind courrier pour un courrier d'appui ak accompagnement mu recevoir ñu keroog man ak Pape ñoo ànd ak comité bi ñu dem toog ak moom mu ne ñu final bi dina délégué benn nu mu tuddati dina délégué parce que du fi nekk parce que dafa voyagé woon moment boobu yëkkati xaalis jox comité bi ne lii maa ko jàppale ak organisation bi mais Matar loolu ñaata la woon sax du woon 1 million c'était 1 million te mi ngi ñuy dégg monsieur le ministre Matar Ba te li ma wax nii je pense que moom mi ngi koy dégg mu yëkkati ko ne ko lii daf ko accompagner comité d'organisation bi mais c'est tout à fait normal comme yeneen institutions yi mais est-ce que xam ngeen ñaata laay dépenser man par année pour organiser 200 millions kan moo ma koy jox Amina mooy jël poche am di frais léeg-léeg mu am ay partenaires étatiques yoo xamante ni nii dinañ def dara mais jusque là c'est normal que en tant que institution mu yëkkati def ci accompagnement am xaalis boobu noonu la demee d'ailleurs Miss bi mu gagné bi muy doog a gagné moom 1 mois de règne la am presque pratiquement dafa gagné rek Covid ñëw te biñ ko fi indee pour que mu def benn vidéo ak ministère de la jeunesse ci temps Covid bi pour sensibiliser boobu defe naa ni yàggu fi Binta moo ma ko gën a xam parce que moom mooy gérer fii te boobu côte à côte ak Binta ak comité d'organisation bi amul benn yoon boo xamante ne ni moom bàyyi nañ ko mu wét toute seule parce que man fii bu ñu ñëwee fii toujours damay bëgg ñu leen di assister parce que man dama yore responsabilité donc loolu moo tax kon loolu mu wax amul voilà alors beneen bi mooy xanaa kon moom ñàkk na fayda ndax boo xoolee ba nga xamante ni nii yow dañ la violé defe naa ni viol de ñaar a koy séq du benn nit n'est-ce pas donc loolu moom du waaw da ko war a porter plainte ko na porter plainte ki ko violé parce que ñun hôtel bañ koy yóbbu kenn du fa dugg toujours damay joxe ay consignes hôtel bu ñu mënti nekk même kii bu ñuy def mise au vert dama naan fii kenn du fi dugg bu fi góor dugg bu fi sax ay xarit ak bu fi kenn dugg donc loolu dañ koy surveiller di ko contrôler man
éducation bu sévère laa leen tegal ñoom xam nañ ko Binta ngi nii di ma dégg donc loolu mu wax tegu ko fenn ku ñu violé yow la neex quand même magum jëm la de elle est majeure yëral waay yëral xam nañu jotali yëral